Sëriñ Tuubaa nee na suma alay topp war na mukallaf an yu haafisa muy wottu allahu doodil rabbil arsi ci dëhëli borom aras di yàlla jàlla màgg na waxalaata kawe na moom yàlla wa yaqif te mukallaf moomu na taxaw imda amrihi ci jëfe ndigali sunu borom yi wa nahyihi te mu bàyyi sunu borom yi yamu tere wa an yatooba te nay tuub kulla hiinin ci wépp waxtu mukallaf nay wax astaghfirullah ci waxtu wu ne muxtarif te muy fàttali ko ay bàkkaaram di ko tuub di ko réccu te bañati caa delloo na ko def nag li rabbihi ngir boroomam subhaanahu tudd naa sell ak sunu borom ga tuub moomu nag na ko gaaw def min xabli an yakoona lu jiitu muy nekk saaxitan meram yàlla ma alayhi di wàcc ci koom fi zamani ci diirab jamono mukallaf na gaaw tuub balaa yàlla nangu alal jam ko may mukallaf na gaaw tuub balaa yàlla dindi wérgu yaram gam ko may kon mukallaf tuub waru koo yéexe da ko war a daal di def balaa yàlla wàcce meram ci kawam wa min surutiha bokk na ci sarti tuub nadamatun ak riccu ala ma faataho te la ko rawoon minal mahasi ci ay mooy yàlla mu rëccu ko bañati koo defati mus jala mooy yàlla gu mu man di doon la mu xam ak la mu xamul bu noppee ca loola waniyatun mu daldi yéene fii ma baqi ca waxtu ya des min umur yi ci dundam ga adama aw din ñàkk ak delloom ca lépp luy bàkkaar adama aw dihi ak ñàkk delloom li ku lima ci lépp loo xam ne yadur bàkkaar buy lor doom aadama ba nar ko yóbbu sawara mu tuub bañati koo defati wa an yàkkoona tayit na nekk taarikal isyaana di bàyyi mbooleem xeeti mooy yàlla ya in kaana njeem nekkoon na asiyan dip moyaa kon bila tawaane ci lu dul yéexe ne ko gaaw def ko wala loxoo waru ta wax moom mukallaf taaxiru naa yéexamtalu aw tasaburi wala naa muñandiko li tawbatin